boole lu baree bari ci cosaan yooyu ndax ñu ngi wax sax ci sabab bi taxoon sëriñ bi bind ko ci di leeral li dox digganteem ak tubaab bi ak njort bi ci ñenn ñi njort te fekk demewut noonu ak it contexte bi taxoon ñu bind ko ak it mbooloo mii nga xam ne ñoo fi daje sax bi nga xam ne ci la sëriñ bi dem ci tukki bi Cheikh Amadou Bachir bi nga xam ne mën nañoo wax ne yàlla ak jëmuma waral sax ba ci jotaay bi ci diggante boobu ci la gane jamono fekk boobu sëriñ bi ñëw Ndar tubaab yi téye ko fa ki ñuy wax Ahmadou Ndiaye Mabéy jëmm ji ma nettali taw ko Ahmadou Ndiaye Mabéy yoo ko nettali nee na moom moo woo kilifay Ndar yëpp ne leen musiba ngi bëgg a am ndax sëñ tubaab mi nga xam ne moo fi nekkal lislaam ñun ñëpp ñu maase xam ko tubaab bi jàpp na ko mu ngi ci Ndar gii mu tëj te da koo nar a génne réew mi xëy na wala mu am yéene rey ko daal di ne bu ñu xoolee nag ba mu yóbbu ko dana ci teg keneen te kooko jàmbaari lislaam la nee na daal di ne nañu dem ci tubaab bi wax ko ne ko ànduñu ci loolu ñu dem ci tubaab bi wax ko loolu tubaab bi ne leen moom xamut lu désordre na loolu dañuy dem di def ay signature indil ko imaam yi ci d'accord fii mu yóbbu sëñ tubaab imaam yi def seen signature ñu indil ko bi ñu andee signature yi nee ñu Ahmadou Ndiaye Mabéy jox ko tubaab bi dana ko benn signature laa soxla ngir fomm tukki géej gi maanaam moom sëñ tubaab na signé ci suuf daal di ciy bind wax ne moom kat liñ ko tuumaal lépp dara du ci dëgg nga xam ne benn signature bu sëñ tubaab képp taxoon na yoon tukki bi fomm waaye sëñ bi daal lank na du signé bi Ahmadou Ndiaye Mabéy indee sinuloo sëñ bi dana ko tegal lii te ma wan la lu ko gën mu ne ko lu mu sëñ bi wax ko bayit bu njëkk wii ci asiru daal dina ko asiru maal abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ne ko mokkalal ma xasida gi ma dem liggéeyi te ñëwaat danaa la fi fekk lii mandargal ni lii ma lay wax dëgg la doo fi faatu ba may ñëwaat nga xam ne ci xasida gii la ko sëriñ bi joxoon daal di koy garanteel ne moom du fi faatu ko bi sëñ bi ñëwaatee nee ñu mu laxasu ko jooyu metti nga xam ne lu baree bari daf ciy feeñ bokk na ci rek lii di feeñ ci bayit bu njëkk bi nga xam ne day wane digginu arab bi sëñ bi nga xam ne bari waa na ñoo xam ne ñoo ngi di nga tasawuf xëy na di nga mag ñi di nga sëñ bi te bu fekkee li ñu wax am njàng sax sëriñ bi xëy na tudd leen sax naan sëriñ bee leen ko gën a def duy teggin waaye ñu gindiku sax ci mbindum sëñ bi xëy na mën naa mu jafe gindiku ci rek ci ko xam li sëriñ bi wax rek day jafe ndax sëñ ma bànje xujja ñu mës nay jàng ci mbindum sëriñ bi ba agsi ci baat bu mu xamut laaj ko sëriñ bi ne ko day loxo fi yow mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko bu ngeen jàngaan ba agsi ci baat buy loxan nu ngeen koy xamee mu ne ko dañuy xool yi mun jit Mbàkke mun jit mooy dictionnaire mu ne ko ma bànji mu ne ko Mbàkke mu ne ko kon du ngeen gaaw a xam sama mbind mu ne ko nuñ koy def ba xam ko Mbàkke mu ne ko laxul mahfuus sama mbind daa jógewut ci mun jit ba mun jit di ko teg Mbàkke fa mu jógee mu ne ko laxul mahfuus la jógee moo tax ku ci bëgg a gindi ko laxul mahfuus ngay xool mag ñi wóolu gi ñu wóolu woon sëñ Tuubaa sëñ ma bànji no jàpp na ne nga xam ne ab taawub sëñ ma bànjee koy nett li may wax ni lu wér la nee na sëñ ma bànji wóolu gi ñu wóolu sëñ bi tax na mu jàpp ne buy teen moom di gis laxul mahfuus mu teen ci kaw sëriñ bi ne ko bismillahi ma bànjaana looy def nii mu ne ko Mbàkke laxul mahfuus farewul kaw mu ne ko laxul su ne de ma bànji yaa ngi mel ne ñu naan yàlla suñu borom mi ñu tiim ma bànji mu ne ko Mbàkke mu ne ko laxul mahfuus ki koy xool fu jaam jëm mooy ki koy xool fu jëwam bi jëm loolu la tënk ci baat ne baat boobu dong boo xoolee ñu gën a dégg wolof ne leen fu jaam jëm duñ ko xam waaw dana wax naan kaay leen ma wax leen ko ci wolof lañ koy xam ne daa wax naa ne ka xam yàlla dégg na wolof nga xam ne ni mu leen gën a xamee yàlla noonu la leen gën a déggee wolof nga xam ne moo ngi naan asiru maal abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru mel na bayit bi ñetti asiro ngi ci asiru maa ngi dox maal abrari ànd ak gaañu baax ni xiina asiru te jamono jamay dox wa zanna al ida noonu njort ne anni naka man hunaka foofee ma nekk ci ñoom asiru ab prisonnier la nga xam ne asiru bu njëkk bi verbe la asiru bu ñaareel bi noo la nga xam ne day tekki ku ñu jàpp prisonnier nga xam ne ñaari asiru yi benn bokku ci sama morom lu muy tekk fi ne loo googu xereñi ci bind rek borom xam-xam yi fi ne mën nañoo wiiri mën nañoo wax lu nekk waaye xereñe goo xam ne da ngay xereñi ci bind li ñuy wax luzumu maa laa yalzam te yow loo xam ne wëy wi sax tegu la ko loolu sëñ Tuubaa dàq woykat yi ndax dafa am baxru bu ñuy wax baxru rajas nga xam ne woykat yi dañ koy tuddee ximaaru shu'araa yi mooy mbaam woykat yi mbaam woykat yi ndax ku jug war ko xam nga mbaam daa yomba war waaye sëñ Tuubaa li ëpp ci li mu bind ci baxru rajas la ko bind waaye li gën a neex ci li sëñ Tuubaa bind mën nañu wax ne ci baxru rajas la nuru daari ni baxru rajas la jalbatul maraaxib bi baxru rajas la mafatihul bishri baxru rajas lu baree bari ci xasida yi baxru rajas la
waaye buñ la koy jàngal ngay dégg ni ko sëñ Tuubaa neexal yi mu ciy def ak yu am solo yi mu ciy def day mujj baxaru rajo dàqal la baxaru tawil ak baxarul basir nga xam ne ña ko doon tuddee mbaamu woykat yi moom far naa doon gëlee woykat yi moom baxaru rajo te sëñ Tuubaa ko def na moom la ko sëñ bay jaxati naan bu jàppee ku tuutee tuuti bay toll ni karam mu soppi ko ab tokkal bu rëy bu rëyub jigéen waaw bu jàppee ku tuutee tuuti bay toll ni karam mu soppi ko ab tokkal bu rëy bu rëyub jigéen ci biir asiri bi sëriñ bi nga ci wax yu doy waar ci digganteem ak boromam waaye di ci leeral lu baree bari ci dox gi nga xam ne daf koy dox jëm ci boromam rawat na ci tukkib géej mu ngi wax fii naan suhuuri wa ayyaami adat li shawahidun bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru nee na weer yi muy dund moom sëñ Tuubaa ak bis yi muy dund moom sëñ Tuubaa bu neexee jaami yàlla yi nañ tey seen gémmiñ waaye weer yeeg bis yi muy dund ñooy seedeel yàlla ne ko sëñ Tuubaa mii suñ ci sunu biir gi mu doon dund jaamu bi yàlla dong la ci nekkoon te loolu mooy li siw ci kaw li looloo siw ci suuf nga xam ne nag gi mu nekk jaamu bi yàlla tubaab bi daan ko traité comme ku jàpp sa prisonnier dem na ba sëriñ bi di ñaan boromam naan ko xamalal tubaab yi ne du ma ab prisonnier ci ñoom xamalal leen maa ngi ñoom ci sama jëmm waaye li ci sama biir pour ñoom mu ngeeg ñoom waaye si sama biir a ngi feneen wa allimil a'daa anni indaka la indahum busharatan li jundika yow yàlla xamalal noonu ne leen maa ngi ak ñoom waaye nekkuma ak ñoom dépassé naa leen maa ngi feneen man bismillah te feneen fa ma nekk foofa la ma fa nekkee mooy mbégte laa fa doon ñeel sa soldat si yow yàlla waaye nag mel na ne dem na ba boromam defal ko loolu mu sant boromam dem na ba am fu mu waxee ne alimatil a'daa'u inda al mughriqaat bi annani abdu munili xaariqaat baana lahum kawni qadimal muntaqa wal qilla wal xibba lahu maatuqa mel na wëlbatiku ne ko yàlla jërëjëf la ma doon ñaan defal nga ma ko fi mu ne kat noonu yi li ñuy dof dem nañ ba xam ne damaa nekk ak ñoom ci jëmm waaye nekkuma ak ñoom ci baatin ndax kaa inun li tas mu tax ndax kaa inun baa inun laa nekkee ñoom mooy sama jëmm mu ngi ak ñoom ñu ngi ko gis waaye sama baatin moom nekkut ak ñoom mu ngi wax ba tey ci diggam ak boromam raditu bihi rabban yusaqiru ma yasha liman saa bi taysiri wa huwa qadiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaqal munali wal janaabu xaqiru waaye li gën a doy waar mooy sëñ Tuubaa fi mu nekk ci tukki bi gis nga Gabon ni mu sorante ak madinatu munawwara waaye uqaasibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazur nee na maa ngi waxante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ma nga Tayba mooy madinatu munawwara waaye li ma koy sori maag moom ay dëkkaale lañu dañoo mel na ñu seeni kër dend waaw daa mel na ay dëkkaale lañu ñu seeni kër dend am na fu mu demee bay wax naan xat sirtu lil muxtaari kal jaare yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel naa ci moom ni Aboubacar ak Omar mel ak moom ñaari dëkkaale mi mooy dañ koo denc Aboubacar ci wetam denc Omar ci wetam moo tax ñu naan ay dëkkaaleem Sëñ Tuubaa ne maa ngi mel na Aboubacar ak Omar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne rëy yi tey sëñ bi waxtu nekk damay wax ne day dellu ci ñun ñii ku fi tëwoon tey ne damaa bëgg jàngkat bu ne damaa bëgg a mel ne sëñ Masamba xëy na mën nga koo mel ci baat waaye kam sëñ Masamba doon jàngal moom nekkatu fi ci saa si jàngal ka sëñ Masamba daan jàngal ak na ko sëñ Masamba daan jàngale moom loolu dañuy jàpp ne daal da nga wéré ku yàlla ku sa mën a arut jay ak sa dégg arab ba nga ne damaa bëgg a mel ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari dañ naan na koy mbokkam wutali ñaan xam naa daa xel mee commencé dem ku sa dégg wolof jay ba nga ne sëñ Moussa Ka laa bëgg a mel wala damaa bëgg a mel ne sëñ Bay Jaxate dañ naan na ko mbokk yi seetal sëriñ buñ ko yóbbu mu faj ko ndax xel mi daa tàmbalee dem waaye sëñ Tuubaa daa ñëw fekk ñaraan tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaabun wa Hassan wal Busayri xadd barao mu nangu lañ doon wa kulluhum sha'ruhu nuurun wa asraaru waaye nag moom bal molbati ko dafa wax ne waj'al maqaami maqaamal murtada anasin li ñu jombale suñu bopp la sëñ Tuubaa jombalewul boppam kenn ku nekk ci ñun jàpp nga ne mënoo def sëñ Bay Jaxate mënoo def Cheikh Ibrahima Diop Almashari waaye sëñ Tuubaa daa ñëw ña doon teg Yonent bi ba Yonent bi simmi mbubbam may leen daan ne yàlla ñële laa teg bat may ma mel na ñoom fi xidmatin wa ka xasani azil xarani waaye rëy bët googoo tax suñu borom nag sëñ xamal ko ne ko jëfala koy may sëriñ bi wéy ci di jëf ba boromam may ko mu dem ba tolloog ñoom Hassan ibn Sabitin dem ba tolloog ñoom Anas ibn Malikin te Anas ibn Malikin wax nañ ne liggéeyal na Yonent bi fukki at yoo xam ne du tàqalikoog moom mooy yore soccam mooy yore seetoom mooy yore satalam lu Yonent bi soxla moo ko yore Sëñ Tuubaa ñëw gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nangami at mu daal di ñaan boromam ne ko fi xidmati wax Hassan mel ma na Anas ibn Malikin boromam di ko yokk dem na ba may ko mu tolloog Anas ibn Malikin nu mu ko waxee ba ne mel na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme Anas ibn Malik ni mel ci moom am na feneen bu mu wax ne wa inda xayril xalqi jaawastu Anas fi mu ne Anas ibn Malik yematuma ci toll ak moom ci Yonent bi waaye romb naa ko ci Yonent bi buñ ko doon misaal tey Anas ibn Malik daraan ànd ak Yonent bi buñ ñëwee muy bëkk néeg bi
ñu ne sëñ bi yemal ci biti Anas ibn Malik ne yonent bi jàll ci biir mujj ñu dem ba yàgg yonent bi bu ne Anas jàll si ne sëñ Tuubaa jàll si Anas toog sëñ Tuubaa toog mujj am néegu biir boo xam ne yonent bi dana Anas toogal foofu néegu ànd ak sëñ bi ci biir foofu sëñ Tuubaa jaar na fa ak Anas ibn Malik bu fekkee Hasan ibn Saabit ak ñu ci mënti doon sëñ Tuubaa jaar na ak ñoom foo xam ne muy di ñaan boromam ak di ko liggéeyal ba mujj li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu raw la ñu amoon ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bind yonent bi nekkatu fi ci zahir ñëw jël ay bëtiwoomam rek ko ci say bëtiwoom di ree ba ngay noppi loolu sëñ Tuubaa ko bind mata madaxtu rasulallahi sayidana muhammadan man bihi shaytaanu qad xaraja dana ilayya dunu wan qad usarru bihi bi fadli rabbin bihi lbahrayni qad maraja sëñ Tuubaa nee na saa bu ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf may jege-jege goo xam ne damay yëg ni sama xol bi seddee te jege googu du jege baatin waaye jege zahir gi la sëñ Tuubaa di wax am na it bis muy jàngaloo mag ña xasida ñuy jàng ba ci sayiduna maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi sëñ Tuubaa daal ne leen baamu waat leen rijaali samadi gi te def ko ibaadi samadi ñu daal di def ibaadi samadi jàng ko mu ne leen ibaadi samadi googu mooy ña teewe woon badar te doon ay malaaka mu daal di ne nañ baamu waat te delloo ko ci rijaali samadi gam doonoon ñu jàngat baamu ko rijaali samadi mu ne mooy ña teewe woon badar te doonoon ay jëmmi doomu adama ma ngi jàngaat ko mu daal ne mu daal di leen taxawloo ñu taxaw mu daal ne maxdumina googu it aajo woon ak leeral daal ne maxdumina de mooy kama doon liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne àgg naa ci liggéey bi foo xam ne bis bu fekkoon ne saalit danañu dal day daloon nañu ndax demoon nañ ba àgg ci liggéey bi foo xam ne jeexal nañu ci suñu doole jeexal nañu ci suñu kàttan loolu lay wax naan xaara mi daal di xaara fo aaj yi xaara mi daal di moom mooy dem naa ba sama daaj yi dem ba jeex takk waaw moom sëñ Tuubaa xaara mi daal di xaara fo aaj dem naa ba tagg ko ba sama dënn bi gëlëm lu ma ko waxee ko waaw xaara mi daal di xaara fo aaj yi amadi haadi lépp dara nee na bi mu àggee foofu moom sëñ Tuubaa nee na waaye bis la ko yonent bi dikkal teg ko loxo wax ko kàddu goo xam ne nee na labal na mboolem liggéey bi fàttale ko mboolem coono yi nee na daa ñëw teg loxom ci bopp bi wax ko ne ko nii la ko sëñ Tuubaa bindee wax ji maa ataytuka hazihi l marra illa li ushhidaka yaa qadimi bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi jërëjëf ji nga xam ne bay na xaw seen la ko sëñ Tuubaa mu leer na ne du soppi wax yonent bi nii la ko waxee yow sama liggéeykat xamal na yoon wi dikkaluma la lu dul seedeel la de yow yaa ma gënal sama jëmbi bopp ji far jërëjëf nga xam ne jullit mënta gëm fekk yonent bi gënalu ko boppam yonent boobu sëñ bee ko gënal boppam ko waaw loolu di loo xam ne sëriñ bi am na ko ci ay mayam waaye li gën a doy waar nag mooy liggéey bu màgg bii ku ko amoon ci ni yàlla sàkkee doomu aadama rek ci bëgg wa innahu li hubbil xayri la shadiid nit ki dafa bëgg lu baax waaye jëm ci boppam nag jëm ci njabootam bañ na ko ba sax imaam bi xutba ci àjjuma ji yaxfirullaahu lii walakum lay wax yàlla na ma yàlla jéggal te jéggal leen du ne yàlla na leen yàlla jéggal te jéggal ma day bëgg njéggali bu day benn moom mu njëkkaam ñi ci des ñàkk ma bu yaatoo dina njëkkee ci moom ba noppi day waaw yaxfirullaahu lii lay njëkk a wax waaye sëñ Tuubaa fa bashir zawil islaami bii aajilan wakul mu niir ren bil islaam anta mu niir nee na sama tukki bii ma tukki woon yow suñu borom feek bu ma dellu see rek bégal ci way lislaam yi maanaam ñi nga xam ne ñooñu lislaam yi na nga leen bégal ci sama tukki bi mënoon naa wax na nga ci bégal Cheikh Amadou Moustapha Cheikh Amadou Fadil ak Cheikh Amadou Bachir waaye ñooñu lislaam yi la wax fu ñu fi nekk nag te ñooñu lislaam ñoo xam nañ ne yemuñu Sénégal xam nañ ne yemuñu Afrique far sosowul sax Afrique far dafay fii la mujj a dugg wala ci mujj a dugg la bokk nga xam ne li mu yéene boppam moom sëñ Tuubaa rek lay yéene mboolem xeetu umat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu ñu ko toppee dana gudd waaye noonu la wàccee ci saxaaba yi Seydina Abou Bakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ñoom ñëpp nga xam ne boo jàngee lu mel ne Raaya ak Mimiya dañuy gis ne sëñ Tuubaa ku dégg histoire la ndax day am yoo xam ne sax yenn saa yi nga dégg ñenn ci ñooñu amul tawfeex di wax ne mag ñi ba ñu fiy nekk booba téere yi laa ak seegutoon moo tax seen xam-xam demewutoon noonu waaye yenn saa yi boo gisee mbindum sëñ Tuubaa da koy weddi ndax da ngay gis sëñ bi di wax loo xam ne téere ya ko bind téere yu jafewoon la jamono jooja da lay leer ni li sëñ bi amoon na ko bokk na ci xisa boobu muy nekk li ci raaya nga xam ne wa min karamatihi baasul kitaabi ila niilin tawaqafa sammal maa u midraar nga xam ne Seydina te loolu fi mu ne bariwaa na sax ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ñàkk tawfiix bay yenn saa yi ñuy jëm ci biirum sëñ bi histoire yu demee noonu boo demee sax xëy na duñ ko xam wala mënuñ ko leeral booba Seydina Amr ibn al-As daa nekk Misra Égypte fekk Égypte dañoo yàgg am histoire ak niil gi muy dex gi bu ñu demaan ba dex gi jékki-jékki téye ndox mi dañuy neexal dex gi waaye xale jànq bu jigéen lañ koy neexale dañ koy defar ba mu jekk ñu dem ba ci digg fa ndox ma yem
tëmbal ko fa buñ ko fa tëmbalee bàyyi ko fa yeew ko nag daal di ko fay tëmbal balaa yàgg dara ndox mi daal di ñëwaat ñu dem ba lislaam dugg fa ndox mi daal di def noonu ñu ñëw ci Amr ibn As mi nga xam ne moo fa nekkoon gouverneur te Seydina Omar ibn Khattab tegoon ko fa daal ne ko ñun kat ndox mi daa téye ñëwatul te bu tollaan fii jigéen la ñuy jël kenn nay sacrifice joxe doomam yu jigéen ñu taaral ko ba mu taaru yeew ko bu ñu demee tëmbal ko ci ndox mi bu ñu ko tëmbalee ndox mi niir gi daal di ñuy joxaat am ndox mu daal ne leen xaar leen ba ma laaj suñu kilifa daal di bind lettre laaj Seydina Omar ibn Khattab mu daal ne ko loolu de bu leen ko def waaw fekk am na sax njëkk na leen a gàntal bi ñu demee ba ndox mi xaw a lankare bi ñëw ci la bind lettre Seydina Omar ibn Khattab daal bind lettre ñaari lettre benn bi Seydina Omar ibn As la ko bind benn bi dex gi la ko bind benn bi daane ko bu foofu nga taxaw xamal ne foofu nga war a taxaw ab jullit noonu lay def ndax loolu diine jaamu leneen lu dul yàlla la beneen lettre bi daf koo bind jëmee ko ci dex gi innahu min abdillahi Umar ibn al-Khattab ila niili misra amma ba'du fa in kunta jaareen min qibalika fala tajri wa in kunta jaareen bi iznillahi fajri bi iznillahi yow dexum misra ji yow laay waxal man la Umar ibn al-Khattab bu fekkee ndox mi nga daa joxe yaa ko daa joxe ci sa bopp am moom ko di ko joxe téye ko soxlawuñu ko bu dee yàllaa la daa digal nga koy joxe maa ngi lay digal ci ndigalal yàlla joxal ndox mi la yàlla ne nga di ko joxe ba mu tëbbee ba ñu suuxalee lettre bi la ndox ma commencé génn moom la Sëñ Tuubaa di wax ci raa yeneen wa min karamatihi baasul kitaabi ilaa nii leen tawaqafa summal maa midraaru nga xam ne sew yooyu nga xam ne ci histoire lay doon Sëñ Tuubaa da koy jël tënk ko ci bayit bu ndaw nga xam ne ñi nga xam ne sax mën nañoo doon ay boromi xam-xam te seenu gëstu àggut foofu da nga xam ne sëriñ bi maanaam ku amoon culture générale la ku gëstu woon la ku yaatu woon ab gëstu la ñoo ngi jéggalaat bu baax a baax a baax a baax xam naa tawfeex la loolu ci doon gëstu yëpp boo gis boo lii rek ñu baax yaa ngi gis mbisi ñu mën a jëfandikoo te amutul boobu jafe loolu soo xool li ñu baax dem ci sëñ bi wàllu ab des ko ci wàllu njàng da nga gis ñu bind ci turki yi daa sonn ci njàng ëpp biir bi moo sonn moo tax mu rol bi waaye daa mujj nag mujj bi yonent bi far rek moom la loolu lépp nit waaye nag biir tàgg yi nag ci loolu di feeñaat ndax loolu moo ci leer boobu ci biir tàgg yi dafay ñaar ak nga xam ne da koy wan ginnaaw ngir tëgg yonent bi ak liggéeyam waaye li moo koy far feeñaat Investor. Okay, look.